ngeen ko billahi wallahi wa taala gis ngeen li xew Pikine Sénégal rey fa nit comme ku tiim xarum Tabaski di ko rendi mais pour lan en tant que jigéen ah di daan dooleem jigéen nga koy agressé mu bañ nga rendi ko li xew mi ngi xewee rue 10 à face école 5 Kiné man Kiné mii xaw ma ko de mais sama benn xarit bu ma daan dugalal xaalis Kiné mii moo ma koy transféré ku baax la ku nangoo liggéey la ku dal la ba mu amee jëkkër sax yàggul ku dal la ku nangoo liggéey Kiné nekk ku baax ku jullite liggéey bi muy liggéey nii ci lay lijjanti ay affaire am di ci gérer jëkkëram ah di ci dimbali ay nit ñu fekk ko fa en tant que jigéen ñi koy liggéeyloo tamit en tant que jigéen nga koy liggéeyloo amoo visite amoo sécurité amoo nday sax vidéo caméra surveillance yu ko mën a xool ñu jàpp ko rendi dafa ëpp lu ëpp tuuru léegi nag lenn rek mooy mën a am ah ñu daal di appliquer peine de mort ku rey ñu ngeen def marche bu loolu mun ta nekk ngeen def seen justice su bopp ngeen def ko muy lat ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko ba xam ki ko rey kattan dayam baaka ca pour mu dee dafa yomb torop da ngay nekk xale bu ndaw ñu rey la nga jàkk sa bakkan moom muy dund di dox pour lan peine de la mort moo koy faj dafa jot Sénégal ñu appliquer peine de la mort wala ku rey sa mbokk nga def sa justice su bopp su ngeen deful seen justice su bopp Sénégal du ko def de ku rey sa mbokk wër ko ba gis ko xam ne kii moo rey sama mbokk loolu rek koy faj sa waay rey gi dafa ëpp Kiné mii ku baax la billahi wallahi wa taala nit ku baax la kenn gënu ko ñu rend ko nii en tant que jigéen ah transfert d'argent lay liggéey asa wéef yooyu loolu mooy liggéeyam ah rue 10 lañ ko reyee à face école 5 rendi lañ ko def Kiné nekk ku baax billahi wallahi ba mu amee dëkkat sax yàggul mais c'est honte non dafa am lu ma metti quoi léegi nag dafa jot ñu appliquer peine de mort ku rey ñu rey sa ndey peine de mort day am Sénégal rey fa nit daa yomb koo rey ñu neexal tuuti xaalis tëj la ñaari weer 1 an génnee la non du nii léegi nag mun ko mun ta appliquer ngeen def seen justice su bopp ngeen génn ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko gars yi li xew Pikine gis ngeen ko billahi wallahi wa taala gis ngeen li xew Pikine Sénégal rey fa nit comme ku tiim xarum Tabaski di ko rendi mais pour lan en tant que jigéen ah di daan dooleem jigéen nga koy agressé mu bañ nga rendi ko li xew mi ngi xewee rue 10 à face école 5 Kiné man Kiné mii xaw ma ko de mais sama benn xarit bu ma daan dugalal xaalis Kiné mii moo ma koy transféré ku baax la ku nangoo liggéey la ku dal la ba mu amee jëkkër sax yàggul ku dal la ku nangoo liggéey Kiné nekk ku baax ku jullite liggéey bi muy liggéey nii ci lay lijjanti ay affaire am di ci gérer jëkkëram ah di ci dimbali ay nit ñu fekk ko fa en tant que jigéen ñi koy liggéeyloo tamit en tant que jigéen nga koy liggéeyloo amoo visite amoo sécurité amoo nday sax vidéo caméra surveillance yu ko mën a xool ñu jàpp ko rendi dafa ëpp lu ëpp tuuru léegi nag lenn rek mooy mën a am ah ñu daal di appliquer peine de mort ku rey ñu ngeen def marche bu loolu mun ta nekk ngeen def seen justice su bopp ngeen def ko muy lat ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko ba xam ki ko rey kattan dayam baaka ca pour mu dee dafa yomb torop da ngay nekk xale bu ndaw ñu rey la nga jàkk sa bakkan moom muy dund di dox pour lan peine de la mort moo koy faj dafa jot Sénégal ñu appliquer peine de la mort wala ku rey sa mbokk nga def sa justice su bopp su ngeen deful seen justice su bopp Sénégal du ko def de ku rey sa mbokk wër ko ba gis ko xam ne kii moo rey sama mbokk loolu rek koy faj sa waay rey gi dafa ëpp Kiné mii ku baax la billahi wallahi wa taala nit ku baax la kenn gënu ko ñu rend ko nii en tant que jigéen ah transfert d'argent lay liggéey asa wéef yooyu loolu mooy liggéeyam
rue 10 lañ ko rey en face école 5 rendi lañ ko def ki ne nekk ku baax billahi wallahi ba mu amee jëkkër sax yàggul mais c'est honte non dafa am lu ma metti quoi léegi nag dafa jot ñu appliquer peine de mort ku rey ñu rey sa ndey peine de mort day am Sénégal rey fa nit daa yomb koo rey ñu neexal tuuti xaalis tëj la 2 weer 1 an génnee la non non du di léegi nag buñ ko mënta appliquer ngeen def seen su bopp ngeen génn ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko